nga bàyyi ko xel. même chose am na ñoo xam ne da gis nga leen dañuy jaay ay terrain yooyu foofu tamit commission yu baax la am jaay terrain wala location ay appartement commission yu mag la am yooyu yëpp ay business yoo xamante ni da nga koy démarcher ñun idée bi lañ lay wax mais nag yaay jug fi nga toog nag dem démarcher loolu sa bopp duñ jàpp sa loxo di la yóbbu mais dañ lay conscientiser pour nga xam ne business yi ñi ngi fi ay nit a nga koy def di ci tedd te yow peut-être yaa ngi toog jàppoo ci lu dëgër te nga mën a def lii ma la wax nii te defoo ko lu ñu la koy xamal pour nga def ko loolu rek la voilà léegi mais yaa koy doxal sa bopp nag dem ci agence immobilière yi waxtaan ak ñoom bu comprendre nga xool ñoom yan offre lañ am nga jéem ko jël bu ñuy dem visite peut-être sax nga ànd ak ñoom def visite filmer terrain et cetera client boo leen indil am na commission booy am mën nañ la fixer 100 000 francs par client bu dee terrain yi nga xam ne peut-être duy cher terrain yi jar ay 2 millions 500 ay 1 million wala 500 wala yu demee noonu mën nañ la fixer ay 200 000 wala ay 100 000 par terrain te yow li ngay def mooy defal promotion rek ci internet léegi nag boo maîtriser publicité Facebook offre yooyu ñoom ngay jël yow au lieu nga koy publier rek di xaar client mën nga koy defal publicité Facebook voilà boo amee accès ci formation publicité bi ñu defoon mën nga koy defal publicité Facebook mu nekk loo xamante ni lu am doole la lu am solo la soxlawul maanaam compétence soxlawul xam-xam soxlawul nga am don soxlawul nga jàng soxlawul lenn li nga soxla mooy entreprise internet nga soxla téléphone bu am connexion internet nga soxla am sa temps ba pare am détermination ne man nii année bii ma dugg balaa année bi di jeex comprendre nga maanaam damay def ay vente business bi dana dox ba man dootuma bokk ci ñi nga xamante ni dañuy toog di xaar décision la ak volonté boo ci wàkkirloo yàlla jàppale la ci boo ci duggee di nga si yàlla dina ubbi bunt yi mais boo toogee di xaar bunt yi duñ gaaw ubbeeku parce que bunt yi ñaari duñ ubbi seen bopp voilà loolu nga bàyyi ko xel c'est très important pour bañ vidéo bu guddi exemple yooyu rek la ñuy yem mais mënoon nañ toog fii ba suba exemple bu ñu la indil wax la nan nga ci mën a defee business exemple bu ñu la indil wax nan nga ci mën a defee business parce que adduna bi yëpp ay opportunité la mais ay opportunité la pour ñi nga xam dañuy ubbi seen bët yi di gis opportunité yow mi leen bëggul exploiter wala jéemoo xipp say bët yaa ngi leen di romb suba ngoon après nekk fii nag di xaar Sonko wala Diomaye defar sa situation du ma sa am gouvernement yi pour fexe réew yi am stable neex a defee business loolu mooy seen liggéey comprendre nga mais pas fekk la sa kaw lal jox la liggéey loolu bàyyi ko xel bu baax a baax jërëjëf